waykat yi nag ngeen musal ma tegatuma fii benn way wayoo leen lu am njëriñ ci réew mi ndakate doy na sëkk ak barke ay taasagun taasandaat rojjak giis bu ma kenn yónneeti ay way tegatuma benn waykat kii jaamaar rek laay teg jamono ji ma toll jaamaar rek laay topp ndax li mu way nii waaye jaamaar du sa way jëkkëru Arba la waaye ni nga ko wayee moo neex ni nga ko wayee moo am personnalité jëkkëru Arba moo ko jox son bi bindu ko ci test jox ko ne ko wayal lii fay ko xaalis dañ ma ko nittali na nittali bi leer mu way mu way Arba la xale bu jigéen bi tudd Arba policier la am na garaat waaw kay jëkkëram moo bind test bi jox ko jaamaar na leer damay nittali buñ may nittali lu leer dee leen ma nittali lu leer ñëwaatal jaamaar laa ilaaha illallah benn waykat duma ko fi teg Wally Seck tàllalal Sidi Diop tàllalal yéen ñëpp tàllal leen yaa ngi dégg jëkkëru jaamaar bi jëkkëru kii bi nu mu tuddati su leen joxoon way bi saa ngeen way ko waaye di ngeen ciy def rëjëgin taasu mbaax rëjëjëg giis kii dafa duus moo tax mu jox kii duus nii defaraat leen seen toogaay yéen tamit waykat yi il faut ngeen defaraat seen toogaay gis nga kii nu mu wayee way bi déglul jabaru jamono tudd kon da nga bëgg Arba mais sa mbay mi lu tax nga may induire en erreur rek foo toll mën naa waat ne Arba bi mu ñëwee dafa jaay lépp lu mu amoon daal di koy jëndee sëy bi wala jëndee ko ay doomam yam war a jur ci sëy bi mag ñi dañ ne boo duggee ci sëy dañu lay wan ci sa suuf rondal nga yëndu ñëwee la ñaata saaku ngay gis nga ni ñaari saaku ñëwee la benn bi saaku lem la beneen bi saaku kaani la may sa mbay mag ñi nee nañ dañ la daan wax ni boo ci lekk rek say doom nga bàyyeel beneen bi bu dee da ngaa bëgg yow sëyee nu la neex mooy lekkal lem bi waaye say doom bu ñu fa juddoo moom màgg fa kaani gi la ñuy fekk ci ron la teg boobu nattu mu nangul la yow mais say doom yow duñ la nangul te kenn du leen nangul parce que nanguloo woon seen papa amoon ndax yaa ngi may dégg ñooñu seen yaay danaan xaar seen papa daaw ko xaar amoon ndax yaa ngi may dégg olof laay wax ku muñ boo ko déggee boo yàggee ci teen bi baag bi fekk la fa loolu ay waxi olof la de bàyyil sa xel boo takkee soxna bu pour nga intimider ko ne ko yëndul ci suuf ronde bi ñaari saako loolu yow pour sa protection nga mën di def lu la neex ne ko yëndu ci lal bi ñaari saako ban nga j'ai eu Jaman lii la ma wax expliqué na ma baax a baax lu waral son ça vient d'une personne boo xamante ni dafa il assume sa femme maanaam ñun ñi nga xamante ni ay porteurs de voix lañ dañuy bëgg souvent soit ci sa melokaan doomu aadama yi di la roy wala soit ci li ngay wax doomu aadama yi di ci jànge et aujourd'hui atteindre naa sama objectif si way bi mooy def naa ko ba nga xamante pour créer benn univers boo xamante ni aujourd'hui bon c'est vrai j'ai écrit le son j'écris tous mes sons mais des idées une personne qui voulait dire merci à sa femme qui voulait assumer sa femme qui voulait montrer à sa femme que bëgg naa la wane naa la que fier naa ci ni nga taxawee si njaboot gi mu nekk exemple yoo xamante ni man bëggoon naa personnellement que doomu aadama yi di ko gis à travers nos œuvres nous les artistes souvent di nga gis nit bu woy nit pour xaalis wala des trucs comme ça mais ce qui n'a rien à voir avec cette histoire parce que histoire bi dem na ba dugg ci affaire de kalante loo xam ne gëjoon na Sénégal suñu maam yi dañu créer ay affaire bàyyi ko fii Sénégal muy ay mode de vie yoo xamante ni day apaiser day éviter ay tensions pas plus loin que si dans nos pays limitrophes da ngay gis ay guerres yoo xamante ni ay guerres civiles yoo xam ne li koy créer du lenn lu dul affaire u xeet bale donc quand nous les wolof ak sénégalais yi de suñ esprit d'ouverture ñu xam loolu suñu maam yi dañ fi créer li ñuy wax kalante joobeen bi di wax waaw man maay njaayeen bi di wax waaw joobeen yi dañoo bëgg ceeb séeréer yi di wax sukuleur jaamu séeréer loolu suñu maam yi dañu créer loolu pour que